génn gi moom defe naa bi ñuy toogee ba léegi ci suñu priorité la te man en tant que tête de liste bu suñu coalition ci élection législative yi defe naa fi ma jaar yépp délivré naa un message bu leer à la jeunesse sénégalaise li may njëkk a def mooy waxaat jeunes yi ni ils essaient de trouver une fausse solution à un vrai problème génn bi à tout prix du solution moo tax ñun ñu jàpp ni amul justificatif buñ ko mën a wutal justificatif bu war a mën a layal nga tayle sa bakkan parce que da ngaa bëgg a dem feneen fuñ la ne war nga faa mën a fayeeku lu ëpp ndax réew mi nag ak lu fi munti nekk gisaguma ñu fi dee parce que lekkuñu amul ci réew mi gisuma ko fi am problème parce que da ngay toog sa biir kër balu fetal yi di la fa fekk amuñu guerre civile lan moo war a mën a justifier ñun Sénégal phénomène bi gën fee tar yeneen réew Afrique nga xam ne daanaka ñoo leen tane fuuf parce que bu dee dañoo bëgg a jiital lépp nag teg ko ci matérialisme des problèmes day am ndaw ñi ñoo war a tabax réew mi bu dee d'accord nañ ni pendant des décennies dañoo yàq réew mi ñu ànd xeex bi ba jot ci réew mi réew kenn du ko tabax ci benn fan kenn du ko tabax ci juróomi fan dañuy toog ànd defandoo les sacrifices et les efforts moo tax amul benn réew bu responsable boo xam ne war na abdiquer par rapport ak phénomène boobu loolu tax bi ñu toogee ba léegi président de la République dafa joxe instruction yi ma koy appliquer avec le gouvernement toutes les mesures yu ñu war a jël pour mettre un terme à ces départs ñu ngi koy def te su ngeen seetee par rapport ak année passée yi wàññeeku na bu baax ndax doo toog semaine te déggoo ñu ne marine nationale intercepté na ay gaal andi leen ñu ngi yokk jumtukaay pour que les forces de défense et de sécurité mun a def liggéey bi ñu war a def bépp gaal bu ñu yëg ni mi ngi départ dañ koy jëndi mieux encore ñu ngi réfléchir ci nu ñuy corser même les sanctions par rapport à ces départs parce que ba tey jii convoyeurs yi rek la ñuy sanctionner te boo seetee sanctions yi peut-être desera dis trop moo tax phénomène bi mën a continuer et lu ñu ci war a def pour renforcer ko dinañ ko def ñu ngi ci études yooyu bu loolu weesoo nag muy les mesures de lutte li nga laaj dafay dugg ci suñu programme yépp nag li ñu door te dinaa ci tontu naa ci duggaat gën cee xuus ci lan mooy la ñu war a def ak la ñuy commencer li ñu tàmbali ak la ñuy def pour suqali réew mi ba naataange am fi ba liggéey am fi ba nit ñi mën a topp parce que la réponse elle n'est pas seulement une réponse de répression c'est une réponse aussi de solution qu'il faut apporter avec tout le peuple sénégalais maa ngi ciy ñëwaat dañ ci gën a xuus ñi nga xam ne nag génn nañu dañuy jonkanteeg problème yu bari léeg-léeg wax nga léegi suñu mbokk mi am problème barki démb ñu koy jaale ay waajuram waale ko ay mbokkam di ko naqarloog moom bi mu amee ministre des Affaires étrangères li mu ci war a def yépp def na ko jël na les mesures diplomatiques yi mu war a jël autorité brésilienne yi coopéré nañu alkaati bi def li mbir mi arrêté nañ ko recevoir nañu les autorités consulaires sénégalaises présenté nañ leen le film déroulé waat ko yépp ñu gis ko ñu ngi suivre l'affaire nañ ko war a suivre donte nag ñun li ñuy wax toujours suñuy compatriotes mooy fu ñu mënte nekk nañu respecter te discipliné wu par rapport ak loi wu réew moomu loolu lu am solo la parce que suñu bëggee mettre à l'aise l'État mooy nañu fexe ba bu ñu gis yenn yi nga xam ne tam daf ñuy heurter parce que du ma dugg ci yenn détails parce que xam nañ di fa xew yépp ak ni mu demee xam nañu lan moo andi problème bi mais am na yoo xam ne tey Sénégal peut-être étranger yi nekk Sénégal di fi commerce gaw ma ni mën nañu gis image bu ñu leen di wane ñu taxaw jàkkaarloog alkaati sénégalais yi di dóorante loolu du am Sénégal kon tam suñu mbokk yi bu ñu nekkee fenn di fa liggéey
L'usage de la force a été disproportionné et nous l'avons condamné et les mesures sont en train d'être prises mais bu ñu nekkee fenn it nañu moytu peut-être ñu leen di wane ci ay images yoo xam ne dina jafee défendre yenn saa yi mu mel ni ay émeute wala dañoo xeex ak alkaati dëkk ba ci loo xam ne peut-être ay marchandises lañ ñëw saisir wala yu mel noonu réew tam boo ko yoree da ngay waxanteeg waa réew mu dëgg noonu la amee ci Mauritanie bi nga tudd suñu coopération ak Mauritanie wax nga ko léegi benn réew la bi ñu toogee léegi man jël naa sama initiative dem Mauritanie fii laa taxawoon assemblée nationale en 2018 bi ñuy signé accord unification bi wala accord de partage des ressources gazières avec la Mauritanie ma ne bëgg naa gouvernement wax ñu si ban base ñu def accord boobu est-ce que scientifiquement il est démontré que 50-50 la wala est-ce que dañ koo def ci kaw rafetal diggante bon voisinage su dee rafetal nag il faut muy am ci ñaari boor yi bon voisinage ci ñaari côté yi la loolu maa ngi ko waxee fii assemblée may nekk opposant bi ma ñëwee nekk ci nguur damaa jël sama temps déplacé wu dem Mauritanie ñu teral ma fa ci lu ñëpp gis yaatal ñu fa won ñu ouverture boo xam ne à commencer par le président Ghazouani que je remercie au passage won ñu cofeel ak beaucoup de sympathie son premier ministre et tout son gouvernement ñu am lu ñu fa waxtaane woon ci toogaayu sénégalais yi foofu loolu nag ñu ngi ci wéy ba léegi am na lu ñu proposé ñoom ñun def nañu contre proposition pour suñuy naataango yi ne foofu mun a am les mêmes droits